sëñ Mor ñu ñëw tuuti ci seen wàllu liggéey parce que bari na loo xamante ni dañ leen koy joxoñ tuuma di wane ni yéen sëriñ si yéen a ko yàq lu baree bari tey mun ngaa toog ak prince mi ngeen neexoo mais yéen seen biir yéen sëriñ si ku ci nekk bu toogee mu ngi xool nan lay mën a yàqee moromam mu ngi xool nan lay defaree kenn du nangu maanaam mënub sëñ Mor comme tey sëñ Mor ne fii ma xam ni sëñ Mor ñaankat la yàlla may na ko ma toog sëñ Mor kat li muy liggéey moom jàmbaar la gis naa ci sama bopp loolu lan moo tax mënu am seen diggante. waaw ñu fi yàlla dëgg. day nangul moroom ci yàlla ñaankat. soo gisee ñaankat bu mën nga xam kii mën nga xam kii mun coolee bare mais ñëpp mën nañ ci biir ñu mun ñi nag ñoo yàqal mën Kounkandé deux waa ñu dëkk Saloum. non yéen nag sonal ngeen Kounkandé de kii mënul toog léegi attaqué Kounkandé nga bëgg a attaqué. jéekatu la. bien sûr. mais bàyyi leen liggéey la wax Kounkandé war a xar géej gi jour tam xarit di ñaan nit ñi di ko gis ay nit di dem ci moom ngeen na jéekatu théâtre la bàyyi liggéey def. waaw bàyyi Sénégal ñaan bi dafa yomb bu la ñaar ñu toppee ñetti ñeent ñi commencé am oto xale jigéen ñi wër la boo téléphone yu bari fu nu jàmm nit ñi Kounkandé maa moom buñ seqoon ñaan moom du dara. yéen ñaar. parce que alxuraan ma bàyyi ko mu bëgg def bu mu des ñaari fan benn fan mu duma ko. day xar géej gi. mun ko waxal. lu tax foo ko teg. amul baat boo am xam-xam boobu. déet foo teg loolu moom moo jël ay responsabilité boobu ne da koy xar nga ne mënu ko lu tax du ko def. bilaa yu jënd ko def bilaa yu ma xeemat yàlla may ko cër boobu chaque moment yàlla weer ko te bii yàlla du ko gën a nar a weer. fan la ko yàlla weere. def nañ ko fi plateau bu teg leket teg ndox def si kolam ñëpp di ko gis. kol la def ci leket. waaw kol la kay. waay bàyyi leen liggéey. kol la di ko pressé waaye yow xam nga kol boobu. bu romb 30 minutes ndox boobu dinaa jaara. yow kol bi yaa ko gis yaa gis kol bi. waaw ñu bàyyi ji ñu xam ne lépp ñu war a cuune dëgg. weesu ñu école télé wala si internet ngay wane ci yàlla cuune dëgg foofu commencé. mais est-ce que du yéen da ngeen koo mënul rek moom mu mën ko moo tax. booy def da ngay def lu wóor ñu war ko fi jël encore mu ci xaalis ñëpp gis nañ si am si calpe boobu. xaalis bi du ko xus mu ñëw. mooy sëriñ yi gën a ñëw si sëriñ si. moom Kounkandé. moom Moussa Darame am na kenn ko dëkk Saloum. Moussa sëriñ su gën a ñëw si sëriñ si. Moustapha Dramé lan la def Moustapha Dramé gis fi sëriñ suy dem safara mu ne ñii safara lañ jëm wala yéen loolu da leen a arrangé moom xam na ñi dem safara ak ñi dem àjjana. man taalibe Cheikh man mën na safara. bref yow. bu neexee yàlla. ànd ñaan bi. parce que suñu làkk nee na. su yaay dem tribunal. ubbi sa buntu. lu yow am ci jugement nga da nga ko indiwaale. dëgg la. lu Mor doon wax Kounkandé du musu nekk sëriñ ci àdduna. du ñaan kaat comédien la premier am dafa xalaat fiiti moo doxal àdduna diw noonu ñaan kaat bala mu wax dara moom dinaa xoor bu baax si yow am kilifa danga respecté sa kilifa xam àdduna yëpp moo nekk di la seetaan yow mënoo génn ci internet di yaayal la ko sa xaalis sëriñ loolu du dama sëriñ mooy faju aju nit su yow yaayal la ko sa xaalis sax danga ko def ko privé te nga xam loolu criminalité la de la ko sa xaalis criminalité la la ko sa xaalis criminalité la loolu kenn du ko génne léegi di tay may la ko sa xaalis gouvernement dafa war a teg yow la ko tëj la parce que loolu criminalité la sëriñ si ñenn si sëriñ si nañu xoolaat seen bopp xoolaat seen taxawaay moytu naa fekk ak farfarloo sëriñ di wax moroom sëriñam du ñaaw si bu dee sëriñ la laa wax parce que Kounkandé du sëriñ moo tax ma wax lii ñeen ñi duñ sëriñ moo tax ma leen di wax lii mais sëriñ di wax borom xam du xas moroom borom xam-xamam su fekkee lu yor la yor ñun suñu biir ñuy waxante lu rafet ngay seeti Mouhamed Prince nga dégg ko micro sëñ mun la non koo xamul dara ko tiyaan la nga ñëw sëñ Mor dégg ko micro mun la non Mouhamed Prince xamul dara ñun suñu biir nañuy waxante lu rafet kii mu muusa nga waan ak am xam-xam baleeg sama wërsëg man mënu ma am xam-xam ak muusa waan ba ay baleeg wërsëgam
moo tax am na si sëriñ si kenn ku ne mën na koo naw. mais nag yéen ñi nga xamante ne yéen ay woote ab sëriñ da ngeen a war ku xamul dara ngeen ne diw mii xamul dara ñu teel a xam ni kat wala sax ngeen créer seen. non xaaral mu wax ci côté boobu xaaral di nga ñëw ci léegi. ci am na koo naw xam-xamam léegi. may ko mu ñëw yéegal. ku ko naw laa. muy kat tax ma naw ko mooy mosuma ko gis mu wax lu ñaaw. koo gis mu xas góor. mu sëriñ Cissé bu sëñ Babacar. sëñ Cissé. xaw ma ko mosuma ko gis yàlla baaxal. man du ma wax ni yàlla mi ngi lay nuyu te gisuma ko. ndeysaan. mënumaa jox lu ma amul. mais yàlla sëy na mosuma ko gis moo ko ñaaw saa yoo ko dégg rek lu rafet lay wax donte ko nit des fois ñu wax si moom lu ñaaw sax dégg su mu génn baale jégale loolu mooy Sénégal loolu mooy réew mi. ñëwal Prince. am na beneen sëriñ bu di su beneen sëriñ wàkk ci moom lu bon. ci internet moom dinaa sorotal fekk ko ci këram. duma ko ñusu ko dellu këram. kan ma wax loolu. kii Moustapha Drama jubo dama reere man di non. xam nga comme man wax ku man wax ci moom kese. mooy boy bi nu mu tudd sax moom Amadou Diallo. Kounkandé. voilà bu di moom Kounkandé xaw ma. mais yow xam nga Kounkandé tuuru dëkk la. gis naa Moustapha Drama. lu yàlla may ko. moom loolu consommé. Mor lu yàlla may ko loolu moom consommé. Ablaye Diop Haas lu yàlla may ko loolu moom consommé. musuma génn ci internet sama interview yëpp di sëriñ bi xamul dara. à part sama talibé bi Kounkandé parce que man xam na doo sëriñ.